Kawsara Fall TV Kawsara Fall TV seen YouTube bi leen di jox information yu wër te wóor à temps réel abonné leen activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo bi bàyyi ko fii ci Kawsara Fall TV moo xam religion la éducation santé politique ba ci sport lépp ngay am fii ci Kawsara Fall TV abonné. alhamdulillahi rabbil izzati wal jalali wasi'il karami asimi ifdali wassalatu wassalamu ala sayyidina muhammadin al-mab'uthi lit-tamim makarim al-akhlaq al-mufaddali ala kafati mahluhat ala al-itlah waj'al kalami rasidan wa mursida wa fikrati nawil qalbi ursida wa salliyan ala nabi wa sallimi wa'di bi hajata kulli muslimi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen dalal di leen dokkee ci bis bu tedd bii di bisu Laylatul Qadr di ñaan bépp jaam yàlla bi mu ci def yàlla na ko suñ borom subhanahu wa ta'ala nangu. tey nag ñu ñëw ak yéen ci seen émission ndénkaan mi amee fii ci daaray Seexul Xadim Mbàkke Touba Ngiraneen ñu ànd ci rek suñuy gani tedd muy soxna Astu Saw ak soxna Faati Mbàkke ak soxna Xadi Sow. soxna Faati Mbàkke moom moo di andi lan mooy war mukallaf ay yenn yi nga xam ne dafa xaraam ci moom ci ak tënk yooyu xam ne dafa xaraam ci mukallaf soxna Astu Mati moom dañ ci jukki yéen mën nañu ci ay leeral li nga xam ne dafa war bépp jigéen mu xam ko may nga mbaax ak deretu wasin ak seen àtte soxna Xadi moo ñu koy faram fàccee léegi kon ñu jox soxna Faati kàddu gi mu nuyoo jox ñaari naataangoo mi ñoom it nuyoo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokki assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare di leen jox seen wàccuwaay ci bis bu tedd bi di bisu Laylatul Qadr ñu leen di beral am nuyoo yow soxna Mariétou Sow sa ànd gi ñu si ànd yow si émission bu am solo bi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar di leen jox seen wàccuwaay ci bis bu tedd bii di bisub Laylatul Qadr di ñaan yàlla bépp jaam yàlla bu ngeen def yàlla na ko sunu borom nangu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare di àndaat ak yéen di seen émission ndénkaan di ñaan yàlla bépp jaam yàlla bi def yàlla na ko suñu borom nam macha allah kon ñu jox soxna Faati kàddu gi mu leeral ñu lan mooy li war mu kàllaf ay yenn ñi xam ne dafa xaraam ci moom. mag li ko njëkk a war moo di gëm yàlla suñu borom ak xam ni mi yiw la ay farataam yi nga xam ne kenn du ko ko defal mel ni julli ak woor ak laab ak asaka ak xaj Makka bu loolu jàllee mi sàmmante ndigali yàlla yi di daw ay tereem tey tuub bala ko borom mere war na si mukallaf muy wattu làmmiñam si jépp wax ju ñaaw ak werante te mooy teeb bi dëgg teg fi fen ngir bëgg ñu naw la si naka noonu te mooy teeb bi dëgg teg fi fen ngir bañ sa daraja suufe war na si mukallaf muy bañ a di yàddal ab jullit si xeetu di yàddal ku mu mën a doon ba tey war na ko mu wattu làmmiñam mu wattu juróom-ñaari cëram yépp làmmiñ biir làmmiñ payit ñaari tànk ñaari bët ñaari loxo ñaari nopp cër bu si ne daa jàkkaarloo buntu sawara bu leen wattoo du tàbbi benn buntu waaye bu mayee si ab cër si buntu cër boobee day tàbbee sawara wal iyaasu billahi taala war na si mukallaf ku muy bëgg wala mu koy bañ yàlla rek tax war na ko it muy digle lu baax di tere lu bon amma yi nga xam ne nag daa xaraam si mukallaf bokk na si rëy rëylu wala muy ngistal wala muy fen wala muy rambaaj xaraam na si mukallaf aaw ak jaw ak mbañeel ak iñaan ak ndéggital damay def lu baax di ko nettali ngir bëgg ñu naw la si naka noonu reetaan nit
ngir jublu ko naka noonu reetaan it damay mel ni ku koy màggal ngir jublu ko ŋàññi naka noonu fo ak xool jàmbur bu jigéen di bànneex say waxam mu kallaf mu ni war nañu maytu ànd ak saay-saay wala muy jaxasoo moom dagañu si mel ni mag muy wut ngaramul nit bay melloo yàlla mi ko bind xaram na si mu kallaf muy def dara da xamul la ci yàlla suñu borom àtte suñu borom nee na laaj la ñu xam bi ngeen xamul. Masha Allah ci sa biir wax yooyu nga xam ne dafa xaraam ci mu kallaf dañ ci dikkee mi soxna suma defal ni ci ay leeral. jëw mooy wax lu amul moom nag lu bon la jëw mooy wax lu amul moom nag lu bon la loo moom nag lu jëw mooy wax lu amul moom nag Masha Allah ci sa biir wax léegi yooyu nga xam ne dafa xaraam dégg nañ nga tudd ci jëw ak fen ak lu mel ne rambaaj soxna Astuma ñu bëggoon yooyu nga xam ne dafa xaraam nga def ko ci ay leer. jëw mooy waxal sa mbokk mu fi nekkul loo xam ne bu ko déggoon du ko neex wala nga wax ko ci ay yëfam mel ne aw fasam wala otoom wala yéreem te muy dëgg bu dul dëgg nag moo tudd duur te mooy boole fen ak jëw naka noonu dañuy tere bu teewee ngay tudd ay baam ngay tudd ay baam ndax moo ëpp duur ku wax lu bokkut ak loolu juum na ku wax lu bokkut ak loolu juum na am na ci alquran bu suñu borom nduróole jëw ak lekk meddum nit wala yaqtab ba'dukum ba'dan an yuhibba ahadukum an yaakula lahma axiihi mayyitan fakarihtumuuhu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mas naa wax sayyidatuna Aïsatu radiyallahu anha ne ko wàccul ba muy ñetti yoon ndax booba daa am jigéen ju ko romb wax ne kii mu bam mi li ciy wuti daa gudd ba mu wàccoo dogu ndawal wadd fi suuf Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waat yàlla sunu borom ne ko dog wi bu reesoon kenn mënu laa tee tàbbi sawara ak li nga may jege-jege du la jariñ dara bu fekkee fen nag fen dafa xaraam ndax dafa xaraam lu bon la loo xam ne mën naa war a rabbuk sunu borom ndax ab jaam bu fenee fen waray naaw ba garas ne sunu borom man mii maay fenu diw jaar ci turam yàlla na ko yàlla rëbb sunu borom daal di koy rëbb malaaka yëpp rëbb ko bindal ko lu mat juróom-ñaar fukki ñaawteef yoo xam ne bu ci ne dana toll ne daju ahut rambaaj mooy nettali waxi jaamoor kaneen ngir bëgg a yàq seen diggante moom nag dafa xaraam mooy rambaaj mooy nettali waxi jaamoor kaneen ngir bëgg a yàq seen diggante Masha Allah yàlla barkeel kon dañuy jël suñu troisième gan soxna Xadi jigéen ñi gis mbaax ñaata xaaj lañ. jigéen ñi gis mbaax ñëpp ñetti xaaj lañu ki kay door a gis ak ki ko mës a gis ak ki ko gis ci ab ëmb. ki kay door a gis ak ki ko mës a gis lan mooy seen at. ki kay door a gis lu mu gudd du wees fukki fan ak juróom ki ko mës a gis day xool fa mu daan nem bu ko gisee bu fa agsee dog baax na dog baax na bu dogul mu teg ci ñetti fan te sangu bu fekkee ñetti fan yooyu bu ko ca tegee mu ëpp fukki fan ak juróom kon du ko ca teg day dool loo xam ne du wees fukki fan ak juróom ya te sangu. Masha Allah bi ëmb nag lii àttee. ku nekk ci ab ëmb gis ko day xool fa ëmb ba toll bu amee ñetti weer mu xam ne woo tawees fukki fan ak juróom bu ëmb ba tollee ci juróom benn weer mu xam ne woo tawees ñaar fukki fan bu fekkee deret ji day dem ak dikk day xool bis ya muy dikk mu dikka lim ba mu tolloog la ñu ko waxoon. Masha Allah ñoom ñett ñooñu lan lañ leen di tere. ñoom ñett ñooñu li leen tere mooy duñ julli duñ wër kaaba li laal ab kaamin duñ dugg jàkka donte ci këram lañ nekk duñu woor duñ jaxasoo ak seen borom kër bu demee ba deret ji dog nag war naa fay koor ga waaye julli ga du ko fay. Masha Allah lan mooy deretu wasin ak luy àtte. wasin nag deret la juy génn ngir am doom moom nag lu mu yàgg-yàgg du weesu ñaari weer bu ko naree weesu war naa tàmbalee julliwaat ak woor moom nag lépp loo xam ne danañ koy tere kiy gis règle danañ ko koy tere. Masha Allah cant ak ngërëm ñeel na leen kon mbokk yi yegg si nag ñu war a yegg si jotaay bi kon nga leen jox dig dat ba beneen yoon ci beneen jotaay
liggéey bi rafet na yaa ngi nga àndal liggéey bi ñëpp ñoo ngi leen di ala kulli xaal li sedd na xol lool waaye takbiru takbir Allah takbiru takbir Allah takbiru takbir ya ahlal Qur'an Allah masha Allah Allah mokkal al-Qur'an Baqara Banas cona yi si nekk yenda yéenay jàmbaar aywa aywa mokkal al-Qur'an Baqara Banas cona yi si nekk yenda yéenay jàmbaar aywa aywa jugleen ñu taxaw jugleen ñu taxaw màggal alquran xale ngi raneen moom rek la ñuy dunde aywa aywa jooyu ñu fi yaay ak i sunu baay baay bu leen aywa xale yi ñoo jara teral Fatiha Banaas ñi daal lan bëgg a teral Fatiha Banaas ñi daal xale yi ñoo jara waayal Fatiha Banaas ñi daal lan bëgg a teral Alquran moo demee noonu dalay jooyloo saari ñoo jooyloo ku ne Alquran moo demee noonu dalay jooyloo saari mooy jooyloo ku ne masha Allah takbir Kawsara Fall TV Kawsara Fall TV seen YouTube bi leen di jox information yu wër te wóor à temps réel abonné leen activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo bi bàyyi ko fii ci Kawsara Fall TV moo xam religion la éducation santé politique ba ci sport lépp ngay am fii ci Kawsara Fall TV abonneel activé